أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، فإن من اتقى الله وقاه ويسر له مناه. ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci moom dimbal, di sàkku ci moom njéggal, di tuub ci moom, di muslu ci yàlla subhanahu wa taala ci suñ ay bopp ak suñ jëf yu ñaaw, di seere ne képp koo xam ne yàlla subhanahu wa taala gindi na la amul kenn ku la mën a réeral, waaye képp koo xam ne suñ borom subhanahu wa taala maanu la ci yow bëgg a réer amul kenn ku la mën a gindi. di seere itam ne amul benn buur bu nu war a jaamu ci dëgg bu dul yàlla subhanahu wa taala. di seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawul yàlla, yàlla na ko yàlla dolli xéewal te musal ko mook ay saxaabaam ak waa këram ba bis penc. mbokki jullit yi, maa ngi leen di dénk sama bopp ragal yàlla subhanahu wa taala ak topp yàlla subhanahu wa taala, ndaxte kat ragal yàlla ak topp yàlla ci la tax nit nekk fii ci àdduna ak alaxira. mbokki jullit yi, damaa bëgg ñu fàttaliku ne kër gi nga xam ne ci la nekk muy àdduna kërug taste la, kërug natt la. te képp koo xam ne ab jaam nga, nit ku nekk ci kaw suuf na nga yëg ne yow mii kat dañ la fi andi ngir natt la, ngir taste la. moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina ahsanu bil husna. suñu borom dafa ñoo wàcc ci kaw suuf ngir nattunu xam ñi nga xam ne ñoo def jëf yu ñaaw ëllëg mu fay leen la nga xam ne moom la doon def ci jëf yu ñaaw, xam itam ñi nga xam ne ñoo doon def jëf yu rafet mu fay leen la gën a rafet. suñu borom subhanahu wa taala waxaat ci alquran kullu nafsin zaiqatul mawt wa nabluukum bish-sharri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. suñu borom ne bakkan bu mas dund dana mas dee, bépp bakkan dana mas a mos dee. képp koo xam ne rek mos ngaa dund da nga faatu, bis dana ñëw nga génn àdduna faatu ñu denc la. suñu borom tekki ne waaye nag dama leen di nattu fii ci àdduna, di leen testé ci léeg-léeg yu naqar yi ak coono yi ak musiba yi balaa yi, di leen nattoo tam ci yu neex yi ak yu noppale yi ak alal ji ak yi nga xam ne mooy bànneexu àdduna, di leen nattu ba xam nan ngeen ciy mel. waaye bu ngeen noppee ci nattu boobu ni ngeen xam ne ci man ngeen di dellusiwaat, wa ilayna turjaun, ci man ngeen di dellusiwaat, ngir mu war a xool nattu boobu kenn ku nekk li nga xam ne moom nga cee yow. nattu nag buñ ko waxee ci àdduna ñu bëree bëri dañ defe ne mooy nit ku nattu teg ko ay coono, teg ko ñàkk, teg ko ak wéradi ak yu demee ni ki noonu. waaye nattu ñaari chance la am, wala ñaari firin la am. natt mën naa nekk ci xéewal ak yombaay ak alal ju bëri ak wér-gi-yaram, mën naa nekk itam ci ay coono ak i tolof-tolof ak feebar ak ñàkk ak yu demee ni ki noonu. kon suñu borom subhanahu wa taala ñaari nattukaay la yoro. benn bi nattukaay la boo xam ne ay ak wayas la ak ku xéewal ak wërsëg ak wér-gu-yaram. beneen nattuwaay bi nekk loo xam ne ay coono la ak i tolof-tolof ak wéradi ak ñàkk. waaye ñaar yëpp benn bu nekk suñu borom subhanahu wa taala mën na koo teg ab jaamam, benn bu nekk mën na koo teg lenn ci ay jaamam ngir natt leen ba xam ñoom naka lañ cay réussir. moo tax natt mën naa nekk comme ni ma ko waxee ci xéewal, mën naa nekk itam ci jafe-jafe, mën naa nekk ci wér-gu-yaram, mën naa nekk itam ci feebar, mën naa nekk ci alal, mën naa nekk ci ñàkk. kon jullit bi moom ci ñaari bunt yooyu rek ci lay nekk, muy buntub jafe-jafe wala buntub bànneex ak yombal. bu ko defee suñu borom subhanahu wa taala di xool ba xam moom lan lay war a def ci ñaari bunt yooyu. waaye li ko war ci ñaari bunt yooyu mooy bu dee jafe-jafe la ak i coono mu muñ te delloo mbir yëpp ci yàlla subhanahu wa taala
ca bañ a def genn saalit digganteem ak boromam bu dee itam buntub xéewal mu sant ci yàlla subhanahu wa taala ca jëfandikoo xéewal ci na ko suñu borom subhanahu wa taala bëggee ca bañ caa def dara loo xam ne day nuru ak bew wala loo xam ne lu naqari suñu borom la subhanahu wa taala bu fekkee noonu la def daan nay réussir daan nay admis ci natt boobu nga xam ne moom la ko yàlla subhanahu wa taala teg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis boo xam ne Anas ibn Malik moo ko jëlee ci moom yonent bi di yéemu ci mbirum ab julit mu ne ab julit daal mbiram yéem na ma ndaxte lu ko suñu borom subhanahu wa taala dogalal rek mu soppaliku nekk aw yiw ci moom subhanallah xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mu ne lu ko suñu borom dogalal rek ak lu mu mën di doon nga xam ne daf koo boyal lépp loo xam ne da koo moo xam lu neex la wala lu naqari la moo xam wér-gu-yaram la wala wéradi moo xam ak am la wala ñàkk nee na lépp lu ko suñu borom subhanahu wa taala dogalal rek aw yiw lay doon ci moom waaye loolu nag mooy ab julit boo xam ne dogal bu nekk lan la ca war a def bu dee lu baax mu xam na nga xam ne noonu la koy war a utiliser ak naka mu koy war a jëfandikoo ba am ci ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala bu dee metti tam mu xam nu mu ko war a muñe nu mu ko war a sante ak nangu dogal bi ba xam na nga xam ne noonu la cay amee yoolu bi yàlla subhanahu wa taala kon mbokk yi suñu borom subhanahu wa taala bu defee lee tawfiq ab jaamam ba mu xam loolu léppam dundam yëpp day daal di soppaliku bànneex moo xam ay coono ci la nekk wala feebar wala ñàkk wala ay problème yu dul jeex wala bu fekkee loolu la am loolu la ko suñu borom subhanahu wa taala nattoo ci àdduna bu boobaa da koy daal di nangu ci muñ ak nangu dogalu yàlla subhanahu wa taala ak nangul yàlla subhanahu wa taala ak gërëm loolu xam ne loolu mooy li nga xam ne moo gën ci moom te mooy li nga xam ne itam ëllëg si biir bu fekkee def na ko ci lay amee yool boo xam ne kenn du xam nu mu toll bu ko defee mu daal di am yoolu way muñ ñi bu fekkee nag suñu borom subhanahu wa taala da koo nat ci ak yombal ak yaatal ak wér-gu-yaram ak jàmm ak alal bu boobaa tam mu daal di sant loolu subhanahu wa taala daal di koy jëfandikoo xéwal yooyee ci béréb yi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala bëgg ñu jëfandikoo ko ca te bañ koo yàq bañ koo puukarewoo bañ cee def loo xam ne lu neexul suñu borom la subhanahu wa taala daal di am yoolu way sant yi loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy leeralaat ci beneen xadis boo xam ne Suhayb moo ko nettali mu ne ajaban li amril mu'min man daal yéemu naa ci mbirum ab julit yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yéemu ci mbirum ab julit mu ne yéemu naa ci mbirum ab julit inna amrahu kullahu xayr moom daal mbiram lépp aw yiw la wa laysa dalika li ahadin illa lil mu'min te loolu ab julit rek moo ko am ab yéefar mënu koo am ku gëmul yàlla tam am iman dëgg mënu koo am in asaabathu sarra shakar fa kaana xayran lahu bu fekkee suñu borom da koo yombalal mbiram may ko wërsëg may ko wér-gu-yaram mu daal di sant yàlla loolu daal di nekk aw yiw ci moom loolu bu fekkee yéefar la bu ko yàlla mayee loolu daal di yëg boppam daal di askane loolu boppam daal di jël xéewal ga def ko ci loo xam ne lu naqari yàlla la puukare woo ko yàqate ko bu boobaa di ci am yoolu ak yi sant waaye ab jullit moom mooy xam doytalu xéewal ak ni mu toll daal di koy jëfandikoo ca neex yàlla subhanahu wa taala am ci ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala am ci tam ngërëmu ñi nga xam ne dañoo sant yàlla subhanahu wa taala wa in asaabathu darra bu fekkee lor nag daf koo dal ak ñàkk ak feebar ak ñàkk wéradi ak i problème sabar day daal di muñ fa kaana xayran lahu loolu tam nekk aw yiw ci moom nekk aw yiw ndaxte bu dee keneen koo xam ne du jullit tam bu ko ay musiba dalee wala ay balaa wala feebar yu mel noonu da nga koy gis mu daal di commencé di ñaxtu kan lay ñaxtu suñu borom subhanahu wa taala ñu bëree bëri ni ni waxee ñaxtu seen borom la parce que bu fekkee yaa ngi toog naan man daal nangam di tudd problème yoo xam ne kenn xamul nu mu toll te ki nga koy wax mënu ci dara ki ci mën dara mooy ki nga xam ne moo la ko teg muy faataru samawati wal ard kon li waroon foofu mooy nga muñ tàllal say loxo suñu borom subhanahu wa taala ñaan ko mu teggil la yooyee nat wala mu wàññi la ko waaye du nga dem di ko jàmbat ay nit wala nga koy ñaxtu wala nga koy manifester noo xam ne day wane ne yow mii kat gërëmoo dogal bi yàlla subhanahu wa taala teg sa kaw waaye ab julit moom bu ko loolu dalee da koy muñ bu ko defee loolu daal nekkat aw yiw ndax suñu borom subhanahu wa taala da ko caa daal di koy bindal yoolub way muñ ñi kon ab julit daal ci ñaari wet yépp ci xéewal la nekk ci jàmm la nekk ci ay yool yu dul jeex ci la nekk bu fekkee ab nattu la mu muñ ko am ci yool bu dee xéewal la bu bees mu sant ci yàlla subhanahu wa taala te sant yàlla mooy nga nangu xéewal gi askaneel ko ki nga xam ne moo la ko jox muy suñu borom subhanahu wa taala jëfandikoo ko fa mu bëgg nga def jëfandikoo ko ci ca itam bañ koo yàq bañ koo pukkaréwoo loolu mooy sant ci alal mooy nangu alal ji sant ci ak xéewal yëpp moo tax suñu borom subhanahu wa taala tudd na ñaari maqaama yooyu ñeenti yoon ci alquranu karim wax inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur
maanaam loolu ay kawteef la ay kiimaan la waaye ki ci mën a kiimaanu nag man cee kawteef man ko jàppe kawteef mooy muñkat yi ak santkat yi loolu suñu borom wax na ko ñeenti yoon ci alquranul karim mooy wane ne ñaari maqaama yooyu ñaari maqaama yu mag la muy maqaamu sabar maqaamu muñ ak maqaamu shukur di maqaamam sant xéwalu yàlla gi subhanahu wa taala mbokki jullit yi war na noo xam itam ne suñ borom subhanahu wa taala bu fekkee dafa am lenn ci ay jaamam yum xéewale may leen alal may leen wér-gi-yaram may leen ak yombal ci seeni biir ak i doom ak mboolem xeeti xéewal yi loolu tegtewul ne ñooñu suñ borom subhanahu wa taala ñoom la gën a bëgg ñoom la gën a gërëm comme ni nga xamee itam ne ñenn ñi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf leen teg ay natt teg leen ak ñàkk teg leen ay feebar teg leen ay problème tegtewul ne itam ne ñooñu suñu borom subhanahu wa taala daf leen a bañ wala daf leen a gërëmul déedéet moo tax suñu borom subhanahu wa taala tudd na loolu ci alquranu karim leeral ko mu ne fa amma al insanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman am na nit ñoo xam ne bu leen suñu borom subhanahu wa taala nattoo gis nga natt sax la jëfandikoo foofu ibtalaahu bu leen nattoo teral leen jox leen ay xéewal yaatal leen ci wërsëgam ak ci wér-gu-yaram dañ naan man daal suñu borom daf maa bëgg moo tax mu teral ma wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan bu fekkee tam suñu borom da koo nattoo ci wàññi wërsëgam mu nekk ku ñàkk koo xam ne lim am doyu ko boole ko yeneen i problème danaan man daal suñu borom daf maa yëgul wala daf maa gàcceel wala daf maa seetaan suñu borom daal di tontu ne kallaa déedéet demewul noonu kon mbir mi melul comme ni nga xam ne noonu la ko ñenn ñi jorte mbir mi nekkul foofu tekkiwul nag képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf laa berneel ay xéewal da laa gënale ak ki nga xam ne da ko ñàkkal wala mu teg ko ay natt loolu nekkul nattuwaay bi nga xam ne moo wér waaye nattuwaay bi wér mooy kenn ku nekk rek la la suñu borom subhanahu wa taala ci jagleel na nga xam ne am natt la moo xam ak xéewal la wala mu nekk ay xat-xat bu ko defee nga jéem a jaamoo yàlla subhanahu wa taala te na nga ko bëggee te natt boobee nga xam ne moom la la teg moo tax borom xam-xam yi wuute ndax ki nga xam dafa am alal ba noppi di ci sant yàlla na mu waree moo ëpp maqaama wala ki nga xam dafa ñàkk ba noppi muñin wu rafet kan moo ci ëpp maqaama ñii ne kii moo gën yenn borom xam-xam yi ne kii moo gën am ñu ne ku am kii nga xam ne dafay sant moo gën am ñu ne ki ñàkk ki muñ moo gën waaye li nga xam ne moo ci wér moo ci gën a wér mooy ne ki ci gën a ragal ñoom ñaar yàlla mooy ki ci gën bu fekkee ñoom ñaar ñoo tolloo ci ragal yàlla kon ñoom ñaar ñoo tolloo parce que kenn ku nekk nattu bala yàlla subhanahu wa taala teg def nga ca la nga xam ne moom la ci suñu borom subhanahu wa taala sàkk woon ci yow ca taxqiq nga ci li ñuy wax al ubudiyya muy jaamu nga xam ne moom la ci suñu borom subhanahu wa taala tegoon def nga ko ci ba mat sëkk bu dee ki am def na ci jaamu gi ca waroon def na ko jëfandikoo na xéewal gi ci lu neex yàlla subhanahu wa taala fuukarewoo ko rëyloowu ko génn na caatam li nga xam ne mooy àq yàlla subhanahu wa taala bu dee aji ñàkk jee tam muñ na muñ gu rafet boo xam ne àndut ak daray ŋàññi suñu borom subhanahu wa taala wala di ko ñaxtu kon ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk def nga li nga xam ne moo la war ca natt boobee kon li ni wax foofu rek mooy ne kër gii di àdduna kërug natt la amul kenn koo xam ne génn nga ci natt boobu moo xam ki nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala yaatalal na ko wala ki nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala teg na ko ay natt ñëpp dañ leen di natt fii ci kaw suuf moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ci aaya boobu ne wa ilayna turjaun maanaam bu natt bi jeexee nag yéen ñëpp da ngeen di desiwaat nag ci man bu ko defee bu ngeen desee suñu borom subhanahu wa taala fay ñi nga xam ne ñoo rafetaloon la gën a rafet fay ñi nga xam ne itam ñoo ñaawaloon ñoo deful woon li nga xam ne moo leen waroon te la nga xam ne moom lañ doon def mbokk jullit yi naan ragal yàlla subhanahu wa taala ci jéem a jihaad ak suñu bopp ci àdduna si gàtt si ngir ñu mën a réussir ngir ñu mën a jàll natt bi nga xam ne moom la ñuy teg fii ci àdduna moo xam natt yi xéewal la wala mu nekk natt yi tiis ak i jafe-jafe te ñu xam ne àdduna si day jeex ñi ci nekk ñëpp itam dañuy jeex amul kenn ku fi sax ki nga xam ne mooy aji sax ji mooy yàlla subhanahu wa taala moo tax yawmal qiyaama bu ñëpp faatoo ba ñëpp nekk ci suuf danaan li manil mulkul yawm kenn du tontu kan moo am nguur tey kan moo am nguur kan moo am doole ñëpp nopp mu tontuwaat boppam ne lillahi alwahid alqahar wax itam ne ana al malik ana dayyaan man maay aji buur man maay buur bi maay ki nga xam ne te maay fay te ëllëg balance yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di natte mbir yi
balance la boo xam ne dara du ko raw ba ci pepp suuf sax da koy natt suñu borom nee na fa man ya'mal mithqaala zarratin xayran yara képp koo xam ne def nga jëf yu baax donte luy tolloog pepp suuf la suñu borom subhanahu wa taala dana la ko fay képp koo xam ne itam def nga safaan ba muy jëf ju bon donte luy tolloog pepp suuf la suñu borom subhanahu wa taala dana la ko fay mbokki jullit yi kon ab jullit boo xam ne am na xel daal mooy ki nga xam ne dafa jéem a góorgóorlu dëppale dundam ak bëggeel ak li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala gërëm topp yàlla subhanahu wa taala ak bàyyi tere yi ca ngay jéem a def looy def nga xalaat ci dee looy def tam nga sédd ci kërug ëllëg gi kooku mooy ab jullit bi nga xam ne am na xel te mi ngi jëfandikoo li nga xam ne moom la ko yàlla digal kon na nagal yàlla subhanahu wa taala xisaab suñu bopp bala ñu ci wax xisaab peese suñu jëf bala ñu koy peeseel ala wa sallu wa sallimu ala nabiyina muhammad kama amarakum allahu bi dalik fa qala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahida صلى الله عليه بها 10 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي اللهم ارض عنهم وعن سائر الصحابة أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعنا ولا تعين علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا واهدنا ويسر الهدى لنا وانصرنا على من بغى علينا اللهم اجعلنا لك ذاكرين لك شاكرين إليك أواهين منيبين لك مخبتين لك مطيعين اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة صدورنا اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأزواجنا وأموالنا وأوقاتنا واجعلنا مباركين أينما كنا اللهم اغفر ذنوب المذنبين وتب على التائبين اللهم اكتب الصحة والعافية لعموم المسلمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا واغث فقيرنا واجبر كثيرنا اللهم وعنا أجمعين على ما تحبه وترضاه من صالح الأقوال وصالح الأعمال يا حي يا قيوم أصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل وأن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين